بسم الإله ماي سوبوهات دباك سيغتي جان موباي يونن جكم ينكو تاجي بوكو صغلا دمال تي سيخ بايكو جورو تودي كو سيخ سوبيم بو ماك بي راو تي نييب مدينه بايا هم غنيل نيوم ني دكك سيقوتي جان بوي گستو سيخ تي جان شريف دمال تي سيخ تي جان موباي ku bayna sheikh boy gestu sheikh jaral ci mom kon dang ci jodu jantu l'islam bi modé baye way papa sheikh tiener la ca fu jant djublu xam nga ne fokku tiener bu djublu fa baye ko fal jox ko garat muy garder ko ru dina ji tariqa sheikh tidiane serif sur gamba modé papa sheikh njubak barahama mung ci sheikh aminu mako hulu man lum ñi digal nan len ci gaaw way bu tere nan len ko ba ponki l'islam matal nako hatem seri ha yon laqam sunna tariqa lay dundal haqiqa moko jox geudum wallahi fulay barahama mung ci sheikh setan day muslu ci sheikh nafiq yi fuñ deg sheikh xamal ne fofa duñ fa haw fula bu don lu xam bakkan ruhum ga man ca papa sheikh lo mo se gis mu tay yengu barahama daf ko nangu hon reqa qatay yombut ko way muñ la saxo mom papa sheikh lepp lo gis mu muñ ca dal xamal na bay beg na ca lol way papa sheikh nopi way mom wax ca kaw du ay mbiram fukat bum ga joge billahi day jubli mba mu xam la ca nopim ga sax du ñak xam waxantu mo duul mbiram ngalaw yanul ko papa sheikh ba top xam xam ba ter sina baye ko sarse papa sheikh sarse ma hu baye duñ ko yaan xolal ba tok doxam ci geej comme papa sheikh namuy doxé ñak chaahan gohon ca baye bala nga xamne mu ngi ci sheikh nga jadda yon de mes mesel boy dem ci sheikh mu waxalako xam nga setan duhul jikom man te de ko ak yakkaté fokku mu wax ca mbamu def billahi sheikh baye ko yor njambar ak baye gam mu ci mom fitam wasih du raf du tit hamul mbindef mu muy ragal deugum ci kaw la koy waxe deug bu don garab la tay sux kat ba mo de papa sheikh bati deug dotul fide billahi sheikh taxmunat bor noy deug fakkat ngalen tuti konon ñu sulu fi sulli ngalen ñu dam ci kaw deug durer madina baye karange faydu mo de sheikh yalna yalla guddal fanam weral jeumam nalen amin way jeum mi sheikh jeum moy njariñ mosla jaggi ndigal ca baye ba baye deme mu top as as baye geureum na papa sheikh tek ci hulu gumat ca mom du def talajul papa dam sheikh mi du def ludul ndigal yaram bu mag ba tagihin chaabi ngeneel yi moko yor magam yi ak rakam yi yeb ñoko hulu nangul ko ñam ku chaay tukki jeul nga sambir jebal ko sheikh mu garde ko labir gu mag gi mu ci sheikh du xass du jew du janni mom tal beg do mahem ci mom sheikh muslim mer bañ xam ko ñun labiram ga segul ci mom borom halal mba ab faqir mbinde fi yalla yeb le sheikh daf wahidun kay suñ borom
dom adama sikhlam ca xam dem adama sikhlam ca xol bindab rasul bañ ko binde motaxitam ku ñew na yo mu def la kom yonen bu ñew segut julit yi sheikh tidiane tariqa yi segut komam dem gem nga bati sede yi xamal na sheikh qebut la yow wallahi segut julit yi papa sheikh tariqa yi qolul komam ndiem gem nga bati sede yi xamal na sheikh qebut la yow waqtasimu bihablillah la yajuju la sheikh jefe qajalahul day qaj qajal kuy qajitam mu ñoddi lam qaj ak jubole moy mbiram xol yu sore mu bole len ñaar ñu mero mu wax ci sheikh kadum ga jam lay joge nafiqifun fiqli sheikh qacc fofa fas ko mom tafas fasam du fecci mom fas katab jam ba de sheikh rambaji fuñu rambaje sheikh dox fofo fa dal de te tankam ba jam lay doxe yal na jeegom ya yag fi jam bu don ne ndox la tay secteur ne ba de sheikh tidiane nday ak setan fum joge bu sheikh demé mu fay kamaj wallahi pikam la yor da dox da weur fu setan tabax mu toj masohi negi jam ya de sheikh tidiane jub loxo wallahi regalu jub bi mo de sheikh fum la reddel nga xaw fa yaw wa tribunal ba duñ la gisi ku lay roy du jam fa ñom wallahi regal njub bu mo de sheikh fum la reddel nga xaw fa yaw wa tribunal ba duñ la gisi ku lay roy du dam fa ñom wallahi ruhul adab baye ko wey way jëmitire ba de sheikh tagi hinam jamo ko may ngeneel yu reey ci suñ borom alaaj as khalifa bay sedel na sheikh tidiane jubam magam la hon way musla def te di suhul rakam je sheikh wallahi musla hilif jamam je sheikh ndigal lay deglu beut bu sabe rakala way rekul magam ja papa dam da koy nangul wallahi xam ngeen na domi bay la yeen waya dundul ko papa sheikh talo bem ga la def garat da cay liggey de hun ngeureum hoyaf ga hon ca bay ba sheikh billahi yop mu ngi mom lum guddi guddi mbamu na taxul mu wacc mbeur la mom wallahi mbok ak hit da koy dundal tabaihul kude julidi sheikh li hepp ci ak demam da yobbu waye duy jeli wallahi talik barhama gan ci sheikh duñ ma jep ci wax ji man ku yedi li demal kërëm ruhuk maye nga fay dundé wallahi talik barhama gan ci sheikh duñ ma jep ci wax ji man wallahi ku yedi li demal kërëm ruhuk maye nga fay dundé warso gu sheikh waya nakar waye jurut ko fi daqol dakoy joxat mbinde fi mom soxla mu dis ko suñ borom faqir joyatun fi bay loxom bu tali bañ ci sheikh depasam ba hemul kërëm ay kërri kër la duñ ko lim wallahi miskin yi ñam ba bay demé ñi joy fuñe jëlé ti ñom way papa si xalen begal ca war sagam dalen la hal desan salma khaye newon ca bay dotuñ ko joy ci ay joxem luñ soxla dem ci papa si billahi ki mo fal garat salma khaye ku ñew na yo mu fay la nan la bismillah
génn ca poos ba jox la séex ak ak joxem negul ca laaj wallaahi balaa ngay xéemu yow ci séex nga dem fa pour siyaare ko mu jël hadiya jox la for ñaanal la waar la yow nga dem soxla bu doon jàngoro tey hôpital bay madina bay soxlay mbinde fi yàlla yi merci hamba de papa séex wallahi soxla su dox ba dem ci séexi mu rendi ko ci ab loxom jox ko borom mu yóbbu ko fajkati soxla yaa de séexi buy joxe séex da koy nëbbu jëfee ngistal du ay mbiram yàlla ko jox mu koy joxe wutul ngërëm ci ay mbindeef yàlla bànkem ba muy joxe ci ay mbindeef la koy tijjee sagam ya jaar ca Cheikh Tidiane billahi benn duhul ca niil joxoon naa la démb xamul ca papa Cheikh Baye ko yar ñëw bët bu set dalaaj taxul xarxanam ba soppeeku moom wallaay Cheikh foo ko gis jëmam ja leer leeraayu xol ba moo ca feeñ soppi jukko du ay mbiram xam leen ne kii Baye ko suubu na saayiram ba rafetee baatin ba moo ko raw ca biir axuma du ndaw gàtta ci yow baatinu Cheikh ba doy na mbir doktoor yi xol yi moo de Cheikh da koy raxas kasta ca leer bayam ja moo ko jàngaloon nu ñuy fajee lëndëm ci xol màndoog ragal yàlla gu mat kuy gëstu lii demal ci Cheikh lijaa bahit xam na ko Cheikh yàlla du gàntu ay waxam waa Sénégal xamuñ ko Cheikh magam yi fuñ fi toog du waxee réewam Lagos bu Cheikh demee ñu gis na Baye dem fa ñoom Cheikh bu wàccee Nigeria Hausa ya dar ko ay dapoor bis booba réew ma kenn du mer ndax jëmmi Baye lañ gis ci Cheikh billaahi Cheikh tukki mi yënde du noppaloo di tax mu dem mbindaanu Baye la daay la géey defer mbindeef yi muy hitteem kanoo ki caat jommal na leen barahaama lañ junjoon fa ñoom Cheikh fa dem daleen ko wan ñi gëm ne Baye daraam demul wallaay gasaw bu Cheikh demee fa ñoom daal mel ni ciibu cib nawede xol yi dañuy yokku danaat bëgguñu Cheikh dëgga ca ñoom yàlla ko buur laawu andil fan woo gudd ak wér gi yaram bi jaayi Baye na leen amin nangul ñu ñaan ga suñ borom wallaay Cheikh Nuruddin bir ndukumaan mooy sa tëddoo maay robina waaye robina fum fi xellee tey sa tëddoo ba moo ko joxu Mouhamad Nuruddin a ndaw ndukumaan Kaffrine sañ ci gal ngoon a géewlu Baye Niass salaamaaleykum wa rahmatullahi.